yaram wi fii moom sëñ Tuubaa laa ko jox karal Gana Messere comme am nga bu fekkee am nga vidéo waxal lu la neex baal naa la waaye bu laal daam man boo leerul sëñ bi la garaawul parce que mënu ma boole défendre sëñ bi ak défendre sama bopp man sama bopp bàyyee naa ko sëñ bi billaahi wallaahi wa taalaahi lu ma waay wax baal naa la. maanaam say waxtaan man dama koy seet ci base yi say terme ni fi muy ñëwee jékki-jékki xam nga fan yii maa ngi doon fekk si benn jotaay nga wax ne sëñ Bamba moo xuuf paax wax yooyu maanaam yow boo koy wax nga xam àll lay dikkee. waaw loolu li ma ci jublu rek mooy luy wane ne amul morom rek xoolal wax naa ne mooy le meilleur wax naa ne am na contre son camp am naa wax raté sa occasion camp ba camp am marquage au derrière lu ne am na jàngale naa ko gone yi ñu dégg ko wax naa leen ne leen mooy acteur principal mooy sëñ Touba jàngal naa leen ko ci film yi ñiy seetaan film dañuy seetaan ba yàgg ñu bind ci écran bi fin nga xam ne film bi jeex na amatul léegi dara y'a rien derrière si Amadou Bamba léegi ma ne kon acteur principal la moo suyee film bi nga xam ne deesu ko rey lu ne daj na ko ah mënee su laa rey mënee su laa roy te nga rey ak roy kenn nga Bamba ma di ko jàngale loolu ma xoolaat ko ba yàgg gis mu ne xabatu rabbi wa rasula wal kitaaba mustaxniyan an xisaab bi sabab radiya anillah wa rasul wa ahlu badrin wa atani suul ma ne nag ki ngoor yàlla ngoor rasulaay ngoor alxuraan waaye kii kay moo xuuf paax léegi ñi gàtt sens laa ko jàppee ba nga xamee ne que ñoom dañoo dem war a fekk Serigne Touba ñu jàpp ko waaye di gis am beneen gis-gis bu bokkut ak gis-gis sëñ bi ba mu jaral leen sax ñaare ñuy contre ak dugg ci yoo xamante ne xëy na dañoo xamut wala dañoo réer rek ba dugg ci loolu. sëñ bi nag du caageenu ku mu neex nga ñëw ci sëñ bi loolu it na nga ko bàyyi ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'malahu faxtaarahu wa huwa muxtaaru am na ko ba wu fi sëñ bi ko fi ba loolu mat naa xàmmee de bul defee ne jàng ñeenti téere ñëw di nga ñu def déedéet ñooñu li ma leen xoolal walaay li ma leen a yërëm ñoom dañoo waroon a xool ci man rek ndax adduna xam-xam ñaari doo nga lay jariñ mooy jub ak mos boo amee xam-xam mu yóbbu la ci jaamu yàlla li nga jàngi xanaa war na laa jariñ ba nga jéem a évaluer avancé mais ginnaaw yoo xamoo lu may werante yori téere dox ci mbedd aka débat foo dem na sawar a ngeen jëm loolu day tàngal sa xol te mënoo fexe ba nit ñi bàyyi bi ci toppit mooy espace su terrain bi dafa xat ñii fi ne ay tiijaan lañ kenn mënu leen a tax a bàyyi ñii di xaadir ñii di layeen ñii di nase Sénégal dafa gàtt séddalikoo na ci turuxu suuf yi ñii layeen lañ ñii xaadir lañ ñii tiijaan lañ ñii murit lañ vide amu fi léegi nag simple ab oustaz turu oustaz seen nga ñëw bëgg insérer wu ci digg bi bëgg na bàyyi leen seen aqida yi seen pas-pas yi gëm gi ngeen gëm topp ma yow loo représenté damaa jàngi woon ñeenti téere ñëw te ñu la rawa nge fi mais ñii seen i maam Sëñ Tuubaa ñii seen i maam yàlla leen gërëm parce que tey ji boo xam ci tarixa bu mu doon am nañu joxe seen i bakkan ngeen lislaam taxaw ñooñu yàlla fay leen nag inna allaha la yudiyu ajral muhsinin yàlla moom kenn du def lu baax mu di la ko xañ Sëñ Tuubaa dafa am ko ne dane woon tabban li mubxidihi tabban li munkirihi tabban li xaasidihi tabban li man adada alkande ñi yàlla na ko woon ginnaaw ak ko diingat ak ko contre ak ko bañ wa man raama fil baraya hatmi tabba Sëñ Tuubaa nee na ku ma bëgg a gotti minimiser ma ci mbindee fi yaay doye di parce que seetlu kenn mosoo dégg kenn kuy jéem a contre Sëñ Tuubaa am ci ndam parce que boo ko waxee benn baat ña gën a tuuti ca ñoñam ñoo lay wax lu raw yow lu ba noppi di la wër nga booleeg di jéggulu ak a nëbbutu ñoom ñu am fierté ñu di leen neexal ndax yow léegi-léegi ñu tontu xam nga yow da ngay wax dara ñu di la wër di la saaga nit tontu la ñu di ko wër di ko neexal sa Sëñ Tuubaa nee lu ma waay jëwee lu ma waay jëwee des na la ko cawe te lu ma waay yéene bala ngaa deemu dal la Sëñ Tuubaa loolu lu ma waay yéene bala ngaa deemu dal loolu nag tey jii noo mel li ma waxoon démb ci benn conférence ma ne leen yoonu murit am na ñu mën a doon président de la république mën a toog ca jàkkee Madina ji def fatwa ba nopp mën a jiite réew mi mën nañoo doon président de la république mën a toog ca jàkkee Madina ji ba nopp def fatwa ba nopp teew ñuy sukka karaam kon xam-xam booy jaay am nañ ko te ba nopp bu dee ci liggéey investir nañ loo xam ne mën na leen a seere seen njaboot te teewul ñu doon i taalibe demal xooli sëñ Ahmadou Rafahi mën koo gis demal xooli sëñ Ahmadou Badawi mën koo gis demal xooli ku ci nekk mën naa jiiteem réew ngir xam-xamam mën naa def fatwa ci jàkkee Madinatu Munawwara te bu toogee kilifa mbaxanaam dañ ba nopp boo seetee bi juddu ñoo la gën ndax Sëñ Tuubaa jur seen i baay nan bàyyi seen font yiit ak seen taxawaay ku ci am jom nag waxoon naa ko mooy da ngay fexe ba génn Touba bu dee Touba nga nekk mais diggante Kolda jàpp wéri ngara àll bu yaatoo ngi fi demal gor ko woote fa sa daara te sañ woote sa yëfi bopp ku la topp nga xam sa nitu bopp mais làqatu ci dëkk jàmmoor dafa abbi tabax ak wut foo dund ay taalibeem di la jox looy lekk di la jox courant di la jox ndox ngay naan jël seenu njaboot jox leen ngay weddi Sëñ Tuubaa loolu du jom ak ngor
yow loo bëgg bu dee sunna su weex ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati hadatni saraftul kula wal xalba xaasho kenn mënunoo détourné kenn mënunoo gondi sëñ Tuubaa lañ jàpp te kenn du dëpp sëñ Fallou nu ko waxoon dañ naan ko dikk na ko nankutum na ko katiw na ko trawlis kon maa ngi woo ñëpp ci bis bi incha allah le 13 février di ci yalwaan taalibe yëpp daal ñu ànd kook noonu te jàppale ñu ci le 13 février fii fi Touba Sam ci sama kër gii tudd Nooru Daarayni waaw ñu ñëw sant ci Serigne Touba delloo ko ci njukkal maa ngi leen di gërëm bu baax di sant sëñ Moustapha ni ma ko waxee sëñ Mourtada ak sëñ Talla ñoo ngi leen di gërëm ak ñi ngeen àndal yëpp kon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullahi taala